temps yi damay dégg polémique entre waa ahlu sunna ak tarixa yi ma laaj leen benn affaire ñi sama mbokk yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci tarixa yi. Serigne Touba rabiyallahu anhu xasidaami soo ci génnee sunnaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo ciy desati. xasida yi boo ci génnee salaatu ala nabi, boo ci génnee istixfaar ak tarbiya lan moo ciy desati. ma jóge foofu dugg ci yoonu tijaaniya. fajar gi ñan ngay njëkk a dégg? tijaani. salaatul faatihi, istixfaar, astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illa huwal hayyul qayyum. ñu gën ñoo xiir kii di sëñ Babacar Cheikhu Tijaan di ñu gën a xiir ci bëgg yonante bi, topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas weddi yi doo ci dégg lu dul laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, allah allah allah. tarbiya 100%. ñu ñëw ci laayeen yi pare. ñooñu seen jàngale soo ci génnee sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu ciy desati. ñu jóge fale ñun de ñooy axlu sunna ngeen ne ñun de duñu waa axlu sunna. ñun moom jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Babacar Si, jërëjëfe Baye Niass. attends léegi suñu jàmbaari islam yooyu suñu nekkul ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan lañ nekkoon. xam nga lan moo am Sénégal complexe religieux, un complexe boo xamante ne nii soo amul sikkim nekkoo nit ku weex làkkoo arab loo wax ñu ne gongo ibna diw ibna diw ibna diw. alors madame, yàlla nee na bépp bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Serigne Touba ni ba mu des man. yàlla rek moo wax ni man duma dee. sëñ Bàmba nee na fekk naa yàlla ci loolu ci ngëneel gu ma defal man dee effacel na ma. waxuma dee sax muqaddamatul mawti prémisse u dee. xam nga dee ba la mu ñu de am ay sukuraat du ma song kon du ma jaar ci prémisse u dee sax waxuma laa di dee. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ni dugg nga si bàmmeel munkiir ak nakiir dinañ la gane si laaj la. Serigne Touba nee na tasawudu sixaar képp koo xamante ni wattu nga ko munkiir ak nakiir duñ la laaj. est-ce que yaakaar nga ni loolu noonu maanaam méngoo na ak njàngale bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na moom mooy maître doomu aadama yi. Serigne Touba nee na yàlla jël na ko teg ko ci kaw mboolem yonent. Baye Niass nee na moom mooy yàlla. waaye Baye moom mu ne moom passé na luy muridu passé na luy bëgg moom mooy ki nga xam ne mooy muraad mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg moom mooy moom te mooy yàlla ki ñuy bëgg moom mooy moom te mooy yàlla. yonent bi daf ñu doon jàngal tawxiid dañu xamal ni yàlla kenn la, amul ndey amul baay amul doom amul ku ko fi jiitu amul ku ko fi mujj. Baye Niass nee na waat aussi yàlla bu muy sàkk jaam ñi moom Baye Niass fa la ko fekk. léegi-léegi man Baye damay dundal Baye Niass rek ku jurati doom bul gërëm kenn gërëm maa tax mu jug lépp lu yàlla bind ba mu koy bind maa ngi toog moo tax ko am may gërëmal Baye. Baye Niass rek képp ku yàlla bind ba mu koy bind maa ko toog bu ko yàlla naree jox may ma Baye ma ne ko yàlla kii mayam ëpp na lii jox ko lu ëpp lii kon ku mayam rëy. mu doon wax yàlla kii nii lii doyul dollil ko wala kii nii lii dafa bëri wàññil ko. te yàlla encore une fois ni bim ñuy sàkk sax ñun fekkewuñu. suñu paree si loolu noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu jàngal encore une fois pour xamal ñu ni après su génnee àdduna dina am ay 30 fenkat yoo xamante ni dañuy ñëw ku si nekk di woote woo yonent. maam Limaamu Laay lan la woote woo du yonent. est-ce que loolu noonu méngoo na ak njàngale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam.